salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àdduna mbokki ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne lañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221 nu ñu koy defee rek ak yéen saa su ne di leen dalalal ay ndaanaan di leen dalalal ñi nga xamante ni yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221 waaye ni ko noonu rek la ñu dalal ndaanaan loo xamante ni nag àdduna xam nañ ko Sénégal xam ko mu yàgg fee wane boppam yàgg leen a bégal di Ndeye Gueye nag ndaanaan la loo xamante nag Sénégal yëpp xam nañ fi nga xamante ne nag moom la taxawee ci réew mi tey nag moom laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221 dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi Ndeye maa ngi lay nuyu bu baax di la waaw maa ngi lay ziar waa Sénégal Buzz maa ngi leen di ziar di leen ñaanal di leen wax koorug jàmm di nuyu Sénégal yëpp di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg amiin waaw di wax sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu sama borom kër di ko ñaanal combat bi mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam di nuyu sama waajur di wax sama waajuru jigéen ak sama goro yi fañ tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen aljana di jaale suma xarit suma góor sama lépp maam buy jaaw ma koy jaale yaayam di wax yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana di jaale waa Kolda yëpp di jaale famille Diawo yëpp surtout di jaale madame Diawo aussi di wax yàlla na saraxam yàgg seen loxo ci barke Seydina Mouhamed di ko jaale famille bi yëpp waaw macha allah di ko jaale famille bi yëpp nag waaye nag ci la ma waroon a dooree rek mooy wanaan ñi nga xamante ne tamit mooy sénégalais suñu bërëb bu yaaññi bi nga xamante ni moo di kër Serigne Fallou loolu nag damay bàyyi rek nga wax si sénégalais rek waaw may ñaanal ñëpp rek ñu dooleel ma rek ndax loxoy kajoor day weesaloo te benn lam kese du yëngu c'est vrai waaw ñëpp ñëw jàpp ci rek ci liggéey bi rek waaw bañ a toog rek ci laa dooree sama waxtaan en tant que Ndeye Gueye doon daanaan loo xamante ni ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum fecc tey suñu borom dénk ko bërëb bu mel nii ku ci ne doon xaar Ndeye woote leen ñi xaar taani biir ñi xaar leen Ndeye ñëw def cant lu waral tey cant googu noonu waaw xam nga ñun ay taalibi Serigne Touba lañu te dañu bëgg di déglu ay xasida loolu la suñu borom nattoo dëgg la suñu borom daf ñu nattoo ñuy liggéey ci beneen wàll wa waaye nag dañu bëgg ay xasida waaw dañu doon ay murit yu wér waaw bëgg xasida looloo tax rek immigration bi ma def ko ay cant waaw nga def ko ay cant macha allah cant googu nag nan nga ci mën a ñëwaatee tuuti ak sénégalais ndax ñëpp kontaan nañ ci daal waaw gars yi dooleel ma rek ndax bu doon man kese dara du dem waaw ndax dafa am ñu ma jàppale am ñu ma dimbali ci sama bis bi nga xam ne seetaanuñ ma ci benn yoon waaw seetaanuñ la si benn yoon ba tax ni nga xamante ne tamit noonu la ci sénégalais yëpp béggee tamit ñoom rek ñoo ko waral waaw ñoo ko bokk daal c'est la famille c'est la famille macha allah loolu tamit doon ay kàddu yu am solo waaye ni ko noonu rek si la ñuy gën a yaatalee suñu waxtaan Ndeye suñu ay kàddu ak yow Ndeye lan moo tax Ndeye arrêté liggéey ci télévision lan la non dara taxul jot rek parce que tey duñ la may lépp nga jël lépp ndax man dama am jëkkër joo xam ne wax dëgg yàlla amul benn problème wax fa dëgg yàlla fu ma ko tàggu mu bàyyi ma lu ma bëgg a liggéey su ma ko waxee ne ko lii laay liggéey mu bàyyi ma mais man tamit nit laa daal des fois damay xalaat donc damaa dem ba xalaat ni am na yenn yoo xamante ne xam nga dootuma ko mën daal waaw moo tax am na yoo xamante ne dootoo ko mën ndax rumeur yi nga xamante ne tey ñu ngi ko doon dégg si nit ñi mara détail ñu naan Ndeye dafa nekk en divorce ak yooyu noonu ndax nekkul Ndeye dafa bëgg a gérer ménage am moo tax mu bëgg a pousse li nga xamante ne non pourtant gérer sëyam wala non loolu moom rumeuru sénégalais yi rek ñoom dañuy wax lu ñu xamul rek nee naa la ñoom ci wax lu ñu xamul lañ dëkk tey da ngay gis tey nit taxaw tey di juge tey Moussa Faye mi toog di wax ci Moussa Faye te xamul kan mooy Moussa Faye wala mu naan maa fekke lii maa fekkelee te fekkewul dara li ñuy wax yëpp dara amu ci dara du ci dëgg dara amu ci mu jeune mu sonn man mis nga yow ci Sénégal dama ko mis moo tax du ma ci commentaire sax du ma ci wax sax bi nga toggee di dégg bir bi yooyu noonu teñ ko en tant que jigéen ñuy teg loolu sa der lu mu def ci yow dérangé wu ma sax billaahi wallaahi dérangé wu ma amoo ci xol bu métti déedéet li may dégg kenn da koo mës a dégg man léegi sant naa yàlla sax li may dégg kenn mësu koo dégg ci àdduna waaye lépp rek dama koy jël ak delloo ko yàlla bal leen di xalaat ni seen xel a toll noonu rek ñu waxee noonu rek ma baal leen ci xol bu sedd guy ci weeru koor gi mais amul solo àdduna amul solo jeex na ba pare mu mel ni waxu coon gi dafa ñëwaat si wudu jàmm yi borom ndax gis na ñi li ngeen di daj ci milieu bi dafa métti bilaay papa coon li mu woy sax xamu ko des fois dama koy dugal statut sax man léegi damaa ragal sax dugal statut man ndax lan parce que boo dugalee statut nit ñi niñ koy interpréter waaw nga dugal dara ñu ne da ngay gaaruwaale nga dugal benn son way ñu ne dafa am problème ak jëkkëram nga boole sa ay dugal sa photo ak sa jëkkër ñu ne day gaaruwaale nga dugal kenn ñu ne lu tax mu dugal diw dugaloo diw mu ne dugaluma statut léegi ban réew lañ nekk
yéeme na. fan lañ ne. doy na waar de. boo dugalee statut ñu ne day gaaruwaale. nga dugal Moussa Faye. ñu ne lu tax muy dugal Moussa Faye te dugalul Petit Dieye. nga dugal Buri Diop ñu ne lu tax ñuy dugal Buri Diop te dugalul Fat Ciss. nga dugal Papa Boy Djiné ñu tax muy dugal Papa Boy Djiné te dugalul rakkam. waa léegi kon ñun fan lañ jëm. yéeme na de. waa léegi ban réew lan ne. mais doo comprendre. Sénégal léegi doo comprendre ban Sénégal lañ nekk. parce que nit ñi bari nañ ay détails. bëgg nañ li ñuy lijjanti. mën nañ wax waxu jàmbur. mën nañ wax bu ñaaw. mën nañ yàq. te nag yàlla rek a moom yàq. barke sëñ Fallou. nañ delloo si waat xel yi rek. waaw te raxasaat xol yi. ñun ñëpp ñu mën a def. waaw kàddu yooyu en tant que jigéen tey lan lay def ci yow tey boo déggee yenn der yu wax yu ñaaw wala yenn kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy jël di ko teg sa der. man de ñëpp dama leen di wax surtout sama mbokk jigéen ñi. buñ dégg dara ba découragé ci dara. ku ci am sa jëkkër téyel. barke Cheikhul Khadim. ku ci am sa jëkkër téyel. ndax xale yu góor yu bari léegi takkatuñ kenn. barke Serigne Touba. man de sama jëkkër ju bon ji. moo ma gënal sama far wu baax bi. wallaay dëgg la dëgg la nag aw ma benn jafe-jafe ci sama sëy aw ma benn jafe-jafe sama jëkkër maa ngi sant yàlla baax a baax a baax. mais dama ni sama jëkkër ju bon ji. moo ma gënal sama far yu baax bi. ku ci gis góor gu la bëgg te yàlla tax na nga ko sëyal te yàlla tax. bul xaar dara. loo fa toogul. du la fekk. loo fa xaarul du la fekk barke Cheikh Khadim. da ngay toog xaar ko. muñ. benn sëy neexul. loo fa xaarul rek du la fekk. loolu nag moo xaw a manqué léegi quoi ci ñun jigéen ñi. parce que damay gis tey ñu may Oumou Sow 20 millions. wala ñu may Mbathio 20 millions. ma ne pourquoi man waruma dem ami ji 20 millions. damay sono sama bopp. wala ñu may Ndeye Gagne Siri 100 millions. wala Aïda 100 millions. ma ne man pourquoi man mënuma dem ami loolu damay sono sama bopp parce que yàlla tuddul loolu. ñooñu yàlla moo leen tuddal loolu ñu am ko. du dëgg. kon nañu sëy te yàlla tax. yàlla moo ni Oumou Sow jëkkër ji 20 millions la koy may. loolu wërsëgam la ala kulli yàlla da koy lekk. waaw pourquoi man Ndeye Gueye yàlla boolewu ma ci loolu ma ne dama ci am damay sono sama bopp. nañ delloo si waat xel yi rek. waaw nañu delloo si waat xel yi loolu tamit di ay kàddu yu am solo waaye la plupart rek ñu bëri tey dañuy nekk tey si ñu fecckat yi jigéen yi dañuy am difficulté boobu noonu ban difficulté dañuy am pour góor takk leen gannaaw ba yàlla dimbali na si yow ba nga génn. parce que non mais ay sëykat lañu ah. ban image lañu nit ñi gis fecckat yi ay sëykat lañ te dañoo am jom. gis nga ki nga naan du sëykat kooko dàq sëy. gis nga ki nga naan du sëykat. kooko dàq sëy moo dàq muñ. parce que gis naa ci ay xale yoo xamante ne ay sëykat lañu. ci man lañ nekkoon. tey ba ma mayee leen ñu sëy. ñii yàlla weddi na. ñii ba léegi ñu ngi toog di sëy. mun naa la ci limal ñoom ñëpp. ku ci mel ni. Penda Kayta. Penda Kayta. ñoo doon ànd di fecc. booba tey 10 ans xaw ma 15 ans mu ngi toog di sëy sëyam. ndeysaan macha allah Aïda Dada. Caara Mbay maa ko maye. maa ko may mutaar. Jaara Mbay maa ko maye mu ngay sëy Ndar. Caane Njaago maa koy maye mu ngi sëy maa ko maye mu ngi sëyi fii. Xadi Bambara maa ko maye mu ngi sëyi fii sama rakk lay sëyal. Caane Jéey mu ngi sëy ak sama chauffeur. ça fait des années. te ci man la nekkoon. Kaja maa ko maye woon mu sëy yàlla weddi. Nabu Lay maa ko maye woon mu sëy yàlla weddi. te ñoom ñëpp nag dañoo am jom te bu ñu gisaatee jëkkër dañuy sëy. ñi ci des ñëpp a ngi toog di sëy seen sëy. barke alxuraan. ban problème la milieu am ba jigéen ñi ci dugg rek pour ñu baaxal la day jafe. waaw mais ñi ci bëgg a baax a ngi baax ah. mais cause bi nga xamante ne milieu am na ko pour jigéen ñu baaxal la ci day jafe lool ba ñu bëri dañuy bañ sax seen doom. ma ne même boo nekk ci milieu bi sax dañ lay bonal. waaw loolu am na. milieu bi sax boo fi nekkul dañ lay bonal. da ngay toog sa wetu yaay di dugg ko génn. di jaabante di dem ak a ñëw ñu bonal la te duñ xam looy dox. kenn mënu mucc. déedéet boo nee weex na ñu ne bëla na. kenn mënul mucc di loolu kay kenn mënul mucc moom. kenn mënul mucc si loolu ci réew mi waaye ba tey rek su doon loo xamante ni ndey dañ ko dénk Sénégalais yi mu loo xamante ni tey ndey bëgg na ci néegu sa yëm wala giraan bi mu àndi ak jëkkëram mbégte googu mu dund tey bëggoon ko partage ak Sénégalais lan lay doon ci looy. man chaque jour ci mbégte laay dund man. ndax ambiance rek man ak sama jëkkër complice la. ambiance dañuy foo dañuy kaf dañuy ree day toog may way muy taasu wala muy taasu may way. laajal kii wala ñuy bëre man ak moom. waaw jëkkër mbër moom ku ko am di nga bëri. waaw kay complice la quoi fo la. dañuy fo.
mais boo waxante dëgg bu ma waree wax dëgg daf ma koy wax moom. du am dara lu mu ci siqi sàkk daf may wax dëgg ba pare ñu àndaat su ma meree maa xam su ma merul maa xam. lu ma ko war a wax man tamit dama koy wax. macha allah àdduna noonu la quoi. waaw bu doon safaan bi lan lay doon loo xamante ni tey peut-être ba tey saa su ne boo ko dundee rek dina am lu métti lu mu la def sa xol. non bàyyi ma ci sa néegu sëy sax wala ci àdduna bi lan lay doon tey sa carrière. sama carrière xanaa guddi town rek moo may métti sama life amul leneen. waaw loolu tamit doon loo xamante ni dogal la te dessin la aussi. waaw loolu tey ba tey rek ci guddi town boobu bëgg naa ñu développé ci aussi tuuti tamit. non loolu moom duma ci non pas ñu développé ci. mais mu am benn xale bu daloon. fa yàggul dara ci fecckat yi ñu bëri tamit jàpp ni bonteem moo ko yóbbu foofu. non Ndeye Ndiaye pour waaw ci kaw Ndeye Ndiaye non li ma wax sànq rek moom laa lay waxaat. parce que nattu la. bu suñu borom teg ci kawam. donc mu nangu ko. donc am na yoo xamante ne bu amee daf lay wanaat leçon ci àdduna. ba pare day tax nga gën a xamaat. te tamit suñu borom bu góorgóorloo suñu borom mën na ko dimbali ci li mu nekk daal. waaw te noonu day topp nit fépp. te parce que moom ñu bëri jàpp nañ ni nit. waaw macha allah loolu tamit doon ay kàddu yu am solo waaye rek li nga xamante ni tey waxtaan lañ ko war a séqee ak moom dinañ ko waxtaan Ndeye dafa sentiratul boppam ci fecc bi moo tax ñu gëkk cee gis wala nu mu demee wala fayoor bee neexatul. moo tax Ndeye bàyyi ñëw toog ci atelier bi wala lan la. pourtant non ndeysaan léegi laa gën a mën a fecc nag mais damaa diis damaa xaw a jël poids. donc man maa xam rek poids bee tax mën naa fecc nag ba léegi nag. moo tax nga jàpp ne léegi moo too si am xaalis. du question dara fecc amatul xaalis. amatul xaalis. aar bi moo amatul xaalis sax. lu tax. aar lépp nag musique ak. fecc ak lépp. maanaam xaalis amatu ci quoi. dëgg yàlla lan moo tax léegi. parce que ni ñu ko yàqee la. wala ñu si wàllu yaan si moo bëri wala lan la. est-ce que du loolu tamit. est-ce que du loolu tamit ni ñu ko yàqee. parce que tamit doo comprendre benn instant. te doo mën a wax te boo waxee kenn ku nekk gis boppam yaakaar ni moom ngay waxal. donc da ngay toog rek di seetaan def ni ñëpp tegle say tànk. te tamit dafa am image bu leen nit ñi di xoolee jàpp nañ manqué wu leen dara ñàkkoo leen dara seen lépp bien na. te yàlla bu góor xam ne loon di dundee. lu tax nga wax loolu. non dama koy wax rek danga maa laaj ma wax la. lu tax nga tontoo ma noonu. dama la wax rek dama la war a wax di la wax. ñu ci milieu bi xam nañ. yàlla bu góor xam ne noonu di yàlla bu noon xam lu góor di dundee. waaw kay. macha allah loolu tamit doon lu am solo mais Ndeye à chaque fois dañuy dégg say communication Ndeye di gën a wane ni ci banlieue bi laa dëkk. waaw je suis ci banlieue bi laa amee li nga xamante ne tey am naa ko. fier à chaque fois koo kii wax ñu bëri dañuy jàpp ne dafa am ñooy gaarawaale wala dafa am ñooy tendance Ndeye dëkk ci banlieue bi dafa am ay possibilités yu mu la xañ wala dafa am ñu la ci xeeb wala lan la quoi ba à chaque fois Ndeye di communiquer. non mais xam nga wax naa ci keroog am ñu ci bari gis ci seen bopp te araam. te araam ndeysaan. araam ñu ci bari sax. dama waxee noonu rek dafa am lu tax ma wax loolu rek. te benn nit dong man xam nga lu ma bëgg a wax dama koy wax. yàlla rek laa ragal. wala yàlla rek mooy tax lu ma bëgg a wax. du ma ko wax. wala ma am numéro tuuti sax. mais dama ni. man ku ma bëgg fii nga may fekk. li ma wax dafa leer. je suis fière d'être. fii laa am. Pikine laa juddoo. mais fii laa yaroo fii laa màggee fii laa defee lépp. sama yaay fii la ma yaree. ba fii la génnee àdduna. sama baay fi des. géejawaay gii. day ñaan yàlla mu yàgg fi loolu ci wér. amiin fii lañ ma mayee fii laa amee borom kër. fii la ma suñu borom dimbalee ma am fii boutique. tey am na ñoo xam ne dañ ma doon wax naan ma lu tax nga ubbi ko géejawaay lu tax ubbiwu ko di ko wax ay nit. naan ko lu tax ubbiwu ko ay feneen quoi. ci milieu yu luxe yi. waaw mais man fii laa am. man fii laay sagoo. man fii mooy sama lépp. fii mooy sama almadi ndax bu ma yuuxoo ñoo may njëkk a dégg. balaa kenn di daw fenn di ñëw. ñoom ñoo may njëkk a dégg. moo tax ñoom laa am ñoom laay sagoo. lu ma nar a am te duma ko def fii yàlla ma ko suñu borom xañ. waaw kay. dëkk bi nga dëkk ci banlieue bi amul benn xeebel boo ci dund ak nit ñi wala. non am na ñu la xeeb ci banlieue bi. am na mais man dund ma yooyu de. man l'essentiel man naa nekk ci jàmm rek. parce que jàmm moo gën lépp boo amee alal àddina ak li ci biiram te amoo jàmm mook zéro ñoo yem. barke Sëñ Tuubaa. mais may gërëm. bu baax a baax waa polisu Géejawaay bi. ndax fii ay nit yu baax a fi nekk. surtout central lay. ma koy nuyu bu baax. am adjudant Ngom ak ñëpp ma leen di nuyu. ak commandant ak ñëpp ma leen di nuyu bu baax a baax. polisu Géejawaay bii. nga xam ne ay nit yu baax lañ. lu ma xewle rek ñu jóg taxaw ci. jàpp ci. vraiment ndeysaan di sauver Géejawaay nag aussi. tey ñoom tax nañ tey Géejawaay tey
maanaam ñun drapeau ci kaw ndax polisu Guédiawaye. macha allah mention spéciale. drapeau Guédiawaye ci kaw ndax polisu Guédiawaye. waaw central bi. waaw macha allah liggéey boobu la ñuy xaar ci ñoom. kon bu ñu ko doxalee rek dañuy gën a kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax. mais ba tey Ndeye ak artistes yi ban genre détail ngeen am yaa ak artistes yi. parce que tey sa cant gi dafa mel ni am nga ñoo ci mere ñu si ñëwul. non merew ma kenn de. merew ma kenn lu may dox di mere kenn mel ni ku wéré di. lu tax may dox di mere kenn mel ni ku wéré di. ça vient que ba tey rek xëy na sama. non parce que. ndeysaan xam nga man. artistes yëpp samay xarit lañ est-ce que xam nga loolu. man aw ma ak benn artiste xaar ma yàlla. yàlla ma tiim xam na loolu. ñu ci bari yëkkatiwuma sama téléphone woo ci kenn ni la ñëwal. barke sëñ Tuubaa. parce que bugguma déranger kenn ak weeru koor gi. nit ñu woor ba pare artistes yi ñu ci bari dañu dem studio. di génne dara balaa koor gi. dëgg la comprendre balaa korite gi. donc bugguma woon déranger ñu bari. moo tax ñu ci bari waxuma leen ko. Oumou Sow ci ñu ma ko tuddee woon la bokk. mais doomam moo am doom munul déplacé wu. comprendre nga. munul déplacé wu. parce que xale bi ci moom la nekk. xam naa doom dañ ko mayee mu sëy temps yii passé am na doom. donc Oumou Sow moo nekk xale bi. te Oumou Sow lu ma xewlu soo ba ngoon jot ñu ci. Aïda Dada nekku fi dafa dem Italie. Penda Kayta ma nga Italie. waaw. ani yeneen artistes yi. Ndeye Gagne Siri ma nga France. bëri nañ kay. mais ñi ci des Mame Bassine. day liggéey. te dafa yor doom bu ndaw. Njole jëkkëram daa ñëw Moustapha. daa ñëw te xam nga nag doo nekk fii nag kenn ku ci nekk na nga di ko yàqal kii yam nag di leen sonal nag. loolu rek moo tax. mais amoo ak benn problème. man aw ma ak benn artiste problème. artistes yëpp samay xarit lañ. parce que xam nga lu tax ma wax la loolu. parce que man artistes yi man maay seen comédienne. parce que man dama leen di dajji ku ma ci dajal dama lay reetaan loo ba ngay bëgg a dee. ñëpp laa seqal jàmm. waaw moo tax daal saa su ne rek. mais gis nga fi artistes yu bari ñëw nañu ñu bari ñëwoon nañ fi keroog cant gi macha allah neexoon na lool. Seck Fatou Waré xale yëpp a ñëwoon ñoom Sidika. ñëpp ñu ngi fi ñëpp xale yëpp a ñëwoon Mbooy. ñëpp sax ñëpp vraiment ñoom ñëpp a ñëwoon. mu doon fierté boo xamante ne tamit xëy na si partagé nga ko ak ñi nga xamante ne tamit ñëwuñu ci bés bi tamit. te bëggoon ko teewee aussi. mais ba tey rek ci li nga xamante ni tey suñuy waxtaan la mu yaakaar naa ni yàlla mooy def li nga xamante ne ci jàmm mu jaaroon fii di suñu Papa Thione yàlla jëlee woon ko fii mais. yëg nañ ni ki nga xamante ni moo di Maria Sy Meyssa Bigué jàpp na li nga xamante ni moo di det ngir feddaliwaat kóllëreem ak sénégalais wane ni sénégalais namm guñ ko namm yëg na ko bala 5 juin incha allah waale ngi wàjj loolu moom maa la ko may en exclusivité. mooy doo toog. yëg nga ko kon. faat naa ci réew mi nga bokk sax yow. faat naa ne réew mi. le 5 juin ci Esplanade Grand Théâtre be yow foo nekk. na ngeen di waajee événement boobu noonu. ku xam ne yu sooy sa papa. mais waali sa le 5 juin. man maa ngi waajal incha allah. loo xamante ni pour Wally Seck foofu noonu. ku yéex doo ko gis. lan ngay waaj foofu Ndeye. lu ma waaw su ma ko waxee nan lay amee. surprise lay doon waaw. est-ce que dama jéem a tenter chance sax est-ce que nekkul la Wally war a sañ sa fii la war a génne. déedéet. du doon loolu de. damay tenter chance nii rek. Wally mën naa ko ñawal sax lu mu sañ sama. non man loolu moom dama bett moom. lu rafet. loolu mais du doon sañse lu ñëpp doon xaar ci Ndeye Gueye mooy ñëw jour boobu. le 5 juin boobu yàlla nañ yàlla may gudd fan ak wér. lu ñëpp doon xaar ci Ndeye Gueye. lu Sénégal gépp doon xaar ci Ndeye Gueye. fecc mi la. déedéet. fecc mi ñu gën a gis si yow xam naa loolu ngay indiwaat rek. mooy yow wéroo. wéroo kon. te doon ci mosal tuuti sax Ndeye nga may ko rek. le 5 juin rek 221 tuuti rek may ñu si tuuti rek. waay moo ko mayee dootul amati sens. surprise laa koy def Sénégalais yi dañuy jékki-jékki rek gis ko. incha allah. sa diggante ak Wally Seck taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci yow nga am ko ci moom ngeen koy dundee saa su ne ñu bëri gis complicité boobu noonu lan la. kooku sama xarit la. sama rakk la sama xarit la. nit moom dina la def noo xamante ne nii dootoo xam noo koy def Olof Ndiaye dañu ko ne xaw ma noo koy def nam la defa tax. waaw Wally moom dañ koy bàyyi ak yàlla rek ak Serigne Touba. waaw dañ koy bàyyi ak yàlla ak Serigne Touba loolu tamit doon lu am solo mais ba tey rek li nga xamante ni tamit mooy di làmb Papa Boy Djiné ci fu ngeen ci toll. parce que yaakaar naa ni date bi jegsi na de tax yaakaar naa dégg nag bu combat Papa jegsee moom day taaxali koog sago. waaw loolu moom yàlla dogal na ko. lu tax loolu. làmb jooju Mame Boye Diao laa koy jox rek. Mame Boye Diao laay jox làmb ji rek. Papa nekk ci carrière boo xamante ne ñii naan neex na ñii naan neexul tey nda lay dundee carrière boobu noonu tey. waaw loolu la yàlla dogal lu am rek yàlla suñu borom la. làmb ji dama koy teg ci loxoy Mame Boye Diao ak Papa Ndiaye Singapour. ak Papi Ndiaye.
mais bu ñu koy tegee ci loxo ñooñu dama bëgg ñu waxtaan ci carrière papa parce que tey Sénégal ñii dañuy waxtaan lu positif ñuy wax lu négatif. tey pour Sénégalais li ñuy waxtaan. non dama bëgg tey ñu waxtaan ci tuuti rek ne nan lay dundee tey situation yooyu noonu ak carrière papa. lépp dama koy teg ci loxo yàlla lu am rek yàlla suñu borom la. lépp yàlla la rek. ñun ay jaam lañ nag dañuy sabablu. wax mu yegg sax yàlla la neex. su ma waxee nii mu yegg sax yàlla la neex. nañ jël lépp teg ko ci loxo yàlla lu am rek yàlla la. nan nga koy waajee ci combat bi. préparé comme ni ñu koy préparé rek. incha allah day dóor adversaire mu daan wala da koy jàpp daan. yàlla daal moo xam mais yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. amiin waaw loolu daal laa koy ñaanal di wax ñëpp ñu ñaanal ko te yàlla rek tax. ñu ñaanal ko ngir jëmmi Seydina Mohamed. yàlla may ko ndam. waaw bu doon message boo xamante ni tey bëggoon nga ko partager ak sénégalais wala nga lancer leen côté El Hadj ñëw ci ak yow lan lay doon ñu tëj. waaw may baalu sénégalais yëpp ak di wax képp koo xam ni. dégg nga ma jékkiti benn kaddu boo xam ne neexu la rek maa ngi jéggalu ndax nit matul. waaw nit matul maa ngi jéggalu te nit ku dul juumit amul su fekkee wax naa fi benn kaddu boo xam ne dérangé na ñëpp maa ngi jéggalu di baalu àq di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñu waree jàmm ak salaam ñëpp delluwaat seen activité corona bi fi yàlla teg mu jëlal ñu ko fi ci barke Seydina Mohamed te ñu gën a respecter mesures barrières yi waaw gën a maytu di raxas loxo yi di takk masque jërëjëf tey wax lan sénégalais yi ñu war a ñëw ci boutique bi tamit loolu tamit. non man bi boutique bi ñëpp ci lañ bokk. loolu ñëpp ci lañ bokk ndax foofu loolu moom foog ma jàllale sam pib fii si Sénégal Buzz de Sénégal ndax fii kër Ndeye Gueye la moom mun te sénégalais yooyu bëgg chaîne bi di ko seetaan moo tax bu ñu toogee ak yow rek foog ñu partagé tamit wanaat sénégalais li nga xamante ne moo di kër sëñ Fallou gii nga xamante ne kuy góor di jigéen ku ci ne mi ngi ciy gis boppam de macha allah. Ndeye waaw gis nga man moom ñëpp samay xarit lañ. ndeysaan nit day toog fu sori sax Ndeye Gueye lii laa bëgg. ma ne ko xaaral ma xoolal la xool ko mu yónni mu jaay ko mu day dem ba France day dem ba France fu ne la ñuy jëndee bagage fii te am na ñoo xam ne sax ndeysaan li may jaay du pour ñoom sax. mais dañuy jënd ndax bëgg ma jàppale. loolu sant yàlla la. mën nañ xaar Dakar nan laa ko mën a si mode tabaski koor gi di ñëw ñu xaar ci. mode tabaski moom damay dem bokki moom. bii di ñëw pare bu soobee yàlla xaw ma nag ban télé laay dem mais damay dem bokk ci. bu soobee yàlla. ah Ndeye dëggal nga sa bopp macha allah. ah dëggal nga yow rek maa yëpp. ragal yëpp yàlla la sax. dëggal nga sa bopp man may taalibe Serigne Fallou. waaw di taalibe Serigne Touba. bëgg Alaaji Baara di taalibe Alaaji Baara. non boo déggee li tax ma ne la dëggal nga sa bopp gis nañ téer yi fi nekk 10 ans 15 ans mosuñu leen gis si mode Korité Ndeye même pas un an nga ne da nga dem mode tabaski. su ma nee mode tabaski ay vax laa indi. wala déggoo. maa ngi lay dégg bu baax. c'est que sañse du cher. waaw. ki koy sol na am style. déggoo ma de. bu baax téer ngay wax. danaa gisoo robe bi ma sol. ok jaam gis nga lii def tunique bu baax nii. gisoo robe bi. macha allah te la xam nga. te lii mën naa Korité mën naa tabaski mën naa def lu la neex. lii mën na yendu sa kër foofu ngoon jot. booy dem fenn pare nga yow. pare nga si émission bi. non pare gu ma kay sénégalais lañ doon wan robe bi rek. yow yaa ma ni dañ tàggoo di. ma bàyyi la nga tàggatoo ñu soogay pare. waaw maa ngi gërëm ñëpp di gërëm sama Moussa Faye kaay wax na wax moom dafa am kàddu yu mu bëgg a sànni nee na kaay. sëñ Moussa. sëñ Moussa jël ko. jëla Moussa. Moussa koor gee ko jàpp li mu ndog daa bëri. Moussa daa bëggoon a sànni ay kàddu. yëkkatil ko ay kàddoom rek ñu tëj ko. Moussa nee na mu ngi may gërëm di ma sant nee na xaritam laa léppam laa. jabaram laa. macha allah waaw nee na Ndeye Gueye yàlla na sa jàmm yàgg. jërëjëf merci waay. jërëjëf papa Boy Djiné ñaan na la yàlla may xolu muñ ci defet gi loolu ñu la koy ñaanal bu baax. waaw defet bu amee it yàlla la. defetu Real bi Real bee ko jàpp fi doon may woo ma yow ñëwul waa yow. moom laay wax di da ko balaa ko yàlla na yàlla may xolu muñ ci defetu Real. moom Real kafu ci réew ci. ndeysaan kon tey Boy Djiné bu Real di bëre. day sangu ba set jàpp yor kurusam. moom daa bëgg Real moom daa bëgg Real Madrid ci xol bi. kon tey du reer du xëdd. suy bëgg dee dina rek xiif waa Real ña ngay reer de. ña ngay reer ba suur. sama copain la foog ma sànni ko xeer maa ngi lay siyaar bu baax frère. jërëjëf waay kontaan bu baax a baax mbokk yi ci dalal bi nga xamante ne tamit dalal nañ ko ni ñu koy waxee rek nit la koo xamante ne boo toogee ak moom waxtaan ak moom di nga ci jëlee li nga xamante ne moo di njëriñ waaye dina partagé ak ñëpp ñi nga xamante ne it ñu ngi koy bàyyi xel rawatina fans yi ak soppe yi nga xamante ne ñoo koy béggee bu baax a baax a baax mbokk yi nii la lañ ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221 di ko jox dig daje ci beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf